Firawna sàll nakam tey bu ñu xoolee li la yàlla teg nga bañoon a judd sax moo gën humiliation bi ce dossier adduna ak àllaaxira yàlla won na ko adduna bi yëpp ñuy dégg te du dañ ba ila yawmi diin di bañ a judd sax moo ko gën waxoon naa la egg nga terminé c'est fini kenn du la ñaan kenn du la sukkal kenn du la raamal ci jot suñu bopp ci jot suñu dignité waaw ci jot suñu bakkan kenn du la ko raamal kenn du la ko ñaanal ku la koy defal nag kooku naafiq la kooku iblis la kooku xamul boppam li nga moom doo ko ñaan danga koy jëli waaw li nga moom doo ko ñaan danga koy jëli tey boo xoolee sa dossier yàlla won na ko adduna bi yëpp nga xam ne yàlla bokk ci nu mu def Firawna ba ñëpp a xam histoire am ak fu muy mujj moom la yàlla def alal jaru ko say milliards mënatoo ko lekk ci jàmm yow ak sa njaboot allahu akbar sa soxna say doom ñoom ñépp seeni mbir fay na seen dignité yàqu na allahu akbar fii bi ila yawmi diin ak ñi nga àndal yàlla du moromu nit waaw benn bakkan rek laa wax soo ko reyee sax am problème waxatuma dara ay bakkan bu pare noot réew yàq seen pas-pas yàq seeni alal yàq seeni diine amatuñu espoir nga ne yow di nga am jàmm wax naa la ni laal nga safara te du sedd mukk sa loxo ba ila yawmi diin da ba ngay jàkkaarloo ak sa borom yow ak sa famille ak ñi nga àndal xolaatal sa bopp adduna jaru ko su ma ne adduna jaru ko yow kenn warutu la yedd parce que yedd romb na la yedd romb na la yow dañ la war a duma tey bu ñu amoon ay soldats yu baax am ay policiers yu baax am ay gendarmes yu baax yow waroo fanaan sa kër 24 heures wallahi alazim mais ñoom ñëpp ils sont corrompus mais nag dañu xam ne ñoom tam danañu subir les conséquences ana sa alal ana sa doole ana say milliards ana say oto amatul la njariñ te du la amatul njariñ mukk la yawmi diin allahu akbar moom la alquran di wax wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u thubura képp ki nga xamante ne jox nañ ko téere jëfam te yow yàlla jox na la sa téere jëf sa gannaaw maanaam li nga doon def yépp yàlla won na la ko waaw yàlla won na la ko jëf ji nga daan def ak say mbokk di làkkatu di rey waaw di trafiquer jël ay dossier teg ci sa loxo lépp yàlla won na la ko wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira saxiir mi ngi noonu dañ la dugal safara saxiir yaa ngi ci safara te yëgoo ko ak ñi nga àndal yéen a ngi safara te yëgu leen ko innahu kaana fi ahlihi masrura da nga nekkoon ci seeni kan di lekk di naan di njaaloo waaw di foo jël alal gi di dem Paris woo ay xale yu jigéen di jaxasoog ñoom di def naka su dul noonu ngeen yaakaar ni yéen a ngi ci innahu kaana fi ahlihi masrura innahu zanna an lan yahura da ngeen yaakaaral ni woon kenn du leen atte seen jëf ji kenn du ko feeñal parce que ci li ngeen nekkoon am ngeen gendarme am ngeen ay juge am ngeen policier am ngeen militaire ngeen yaakaar ni dara du feeñ wallahi alazim bala inna rabbahu kaana bihi basira jamono jooju yépp yàlla mi ngi xool yàlla mi ngi gis feeñal na lépp leer na pare ngeen dossier bi lem nañ ko di xaar yowmal qiyaam àtte bu gën a rëy ci àtte yi ñu àtte leen ko doo leen échappé peuple ngeen lor peuple ngeen toroxal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jazakumullah xayr